الكمال والمنى والفيضان همت أمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس ذوقا أكملا. sëriñ bi nee na suba gu ne ci weeru Ramadan waxal lii yaa barru yallahumma rabba Ramadan wa rabba kulli maxtafa wa mastabaan fa Ramadanu daa'ihi qadin saram wa bi jamil fawzi wal xayri alam wa astaidu bika min an taxruba ash-shams fi yawmi hada maghriba wal yadambun qad tuwaqiduniya bihi alayya yawma mawti rabbiya waqbal siyamiya bi jahil mutama wa salliyan alayhi summa sallima. saa yoo déggee nag nga wax lii hamdan liman aanani fa sumtu wa saaqali rizqan bihi aftartu falaka wahdaka ilahi sumtu summa bi qudratika qad aftartu falighfiran jamia ma qaddamtu ya xaafira dambi wa ma axartu wa kullama asrartu aw a'lantu wa kullama alimtu aw jahiltu anta ilahi la ilaha illa anta qini adabaka almujalla yawma alqiyamati bi jahi almustafa wa salliyan alayhi thumma sharifa. nga teg ci nag ne xasida yaa xayra dayfin day mel ne baax naa jàng ci bis bu njëkk ci weeru Ramadan. yaadal busharaat yi baax naa jàng ci bis ba mujj ci weeru Ramadan ndax ni ñuy waxee ne net li boo suñu alxaaji Mbàkke indi ne Sëriñ Tuubaa mas na wax Mahmoud Fall mu jàng yaa xayra dayfin ba mu ko jàngee ba noppi mu ne ko jàngal mbokkam yaadal busharaat yi ba mu ko jàngee ba noppi mu ne yaari xasida yi ci géej gi laa leen wooyee bu njëkk bi ba ma gisee tëratal weeru koor laa ko wax ñaareel bi ba mu jeexee laa ko wax diggante yaari yooyu gisuma ci lu ñu togg te loolu lu tuuti la ci li xasida géej gi làmboo nga xam ne kon bu weeru feeñee rek day mel ne jàng yaa xayra dayfin moom baax na lool su jeexee te bis bu juba ca guddi ga it jàng yaadal busharaat di bokkam baax naa jàng